بسم الإله ينمو لهائي بلا مناهي ولا انتهاء بسم الإله ينمو لهائي بلا مناهي ولا انتهاء حمدا لربي خير مربي خضرم قلبي بالاقتداء له شكوري بلا كفور وهو نصيري منه فدائي له اغترابي بلا اغتراب له خطابي مع اعتدائي لك ردائي لك ثنائي لك التجائي مع اعتدائي يا من شفاني يا من هماني همن جفاني بمحو دائي أسبل ستوري أسبل أموري كسر خيوري بلا كدائي يا من أجاب من استجاب هب لي إجابة في سندائي يا ذا الجمال يا ذا الجلال يا خير والد سفر الدعاء يا ذا الوجود يا ذا الوجود كلي بجود بلا انتهاء صفي وصولي بلا غفول لي جد بسولي جم الرداء هب لي التلاوة مع الحلاوة هب لي الدراية لدى الأداء أصلحت حالي بلا امتحان بإذن عيالي بلا بكاء اقبل متابي واحم جنابي وسن مآبي جوي السكاء خن الخرورا وهم الغرورا هب لي نسورا مع اتكائي قل لي نوالا يمي كمالا يا من تعالى عن شركائي زدت هدايا قد هدايا لي بردايا دون استكائي يا خير مغني أغنى بمني عليه أسني بلا خلائي لك شكوري عند الديور يا ذا القصور بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokk yi noo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam di gën a sant sunu yaakaar yi tey bu ëllëgee muy Cheikh Ahmadou Bamba di nuyu mbooleem waa dëkk bi yépp di jël nuyoo bi di ko teg ci kàddug mbooleem jëwriñ yi fi nekk yépp ñu jotalal nu ko ci dëkk bi yépp di ubbee sunuy kàddu ci ñaanal xalif général des mourides Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér ba lim yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci lislaam lépp mu defe ko ni mu ko bëgge ginnaaw loolu lañuy ñaanal ki nga xam ne moo fi nekkal ak Cheikh Ibra Faty di Sëriñ Bachiru Anta Ñaŋ Mbàkke moom it sumb yi nga xam ne sumbal na ko borom Daaru Muxti ca dëkk ba ku fa dem danga xam ne sumbal na way juróom ay naal yu kawe kawe ñu ñaan yàlla mu mottali naal yooya ba naalaat yeneen te àggale yépp te ñu ànd kook moom di nuyu bu baax kilifa yi nga xam ne ñoom lañ àndal bi ñuy jóge Daaru Muxti ngir ñëw teewe ci bis bi nga xam ne dañ ko dara jaale borom daaru buñ ci tuddee sëriñ Maam Cerno moom sëriñ Bachiru Anta Ñaŋ ak sëñ Modou Kara Sylla sëñ Mahmoudan day yóbbaale ñépp kon kàddu gi ci turu délégation bi jóge Daaru Muxti ci lañ koy jële di am mbégte bu baax nag ci dalal gi ak yaatal gi xam naa loolu kilifa yi dinañ ci gën a ñëw ngir guddi na te dañuy njëkkanteeg waxtu wi te thème bi day thème bu am solo muy tarbiya ci yoonu murit ñu jël ci exemple Maam Cerno Birahim loolu thème bu am solo la bu jamono laaj ndax yàlla bi mu bindee àdduna
mbooleem yónnente bu mu masa yónni di dale ci aadama ba ci yónnente bi alayhi salaatu wassalaam ñoom ñépp mission bi ñu amee woon ci àdduna mooy tarbiya doomu aadama huwa alladi baasa fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim mufassiruuna yépp nee nañ loolu mooy tarbiya yuzakkihim mooy tarbiya doomu aadama yar ko ba mu mën a jëflante digganteem ak boroomam yar ko ba mu mën a jëflante digganteem ak ay moroomam ñoŋal àdduna ndax àdduna bi ko yàlla bindee wax ne dafay wàcce aadam malaayika yi dañ ne ko tee nga ñu faa wàcce ndax mbindeef mii tuur deret ak xeex ak xuloo la fay nekk waaye yàlla am na lum namm ci àdduna ndax malaaka moom laa yaasuuna allaha ma amarahum ñoom ak topp rek lañ xam waaye àdduna nag daa am leneen lu tax yàlla indi ko muy anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha indi àdduna ngir ñoŋal ko defar ko ba meññet ak teraanga yi fi yàlla def doomu aadama jëfandikoo ko waaye nag teg ko ci jaamu yàlla ak jëflante bu rafet kon il faut mu yebal ay doomu aadama yoo xam ne dañuy ñëw ngir yar nit kooku ba man ñaar yooyu muy jaamu yàlla ak liggéey mbooleem yónnente yépp ci loolu lañ nekkoon ngir guddi na nag dañ ciy jël rek yónnente bi alayhi salaatu wassalaam moom ni mu ko defee wàcc ci sëriñ bi ak exemple ci maam Thierno nit ki balaa mën a tarbiya kenn il faut da koy njëkke ci boppam yónnente bi yàlla da ko jël bind ko gën jaare fi ti bind booy gis ci ni mel bind ba gën a mat la ko bind wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara noonu la ko yàlla binde waaye jikko yi ya gën a kawe la ko yàlla jox li imam Busayri di ko wax ne yow daa mel ne bi la yàlla bind dala recevoir ba nga ñëw mu ne la dama bëgg nga wax ma ni nga bëgg ma binde la ko ma binde la noonu xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tashaa'u kon jikko yi kawe yépp yàlla da ko def ci moom moo tax mu wax ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàlla moo ma yar te dafa rafetal yar bi moo tax nit ki balaa mën a tarbiya faw moom ci boppam mu mën a tarbiya dañ ci jël ay misaal yu gàtt rek njëkk ko yàlla di yónni jikko yu kawe yooyu nekkoon ci moom ba ku mu bëgg a defar day yomb ci yow bu ñu jëloon misaal ci Zayd ibnu Haarisa koo xam ne la dañ ko jàpp jaam ci erreur ndax du jaam dañ ko jàpp ku ñu wax Hakim ibnu Xisaam moo ko jàpp bi mu ñëwee Makka may ko bàjjanam soxna Xadija jox ko yónnente bi ay mbokkam di ko topp ba bañ ne leen mi ngi dëkk bu ñuy wax Makka bi ñëwee Makka di laajte bañ ne leen mi ngi kër ku ñuy wax Muhammad ibnu Abdullah ñu topp ko ba agsi ci kër gi bi mu ñëwee ñu fekk yónnente bi ci ëtt bi ñu laaj ko ne ko dañ doon topp suñ doom joo xam ne dañ koo jàpp ab jaam ñu koy topp ba agsi ci dëkk bi ñu ne ñu sa kër la nekk mu ne leen num tudd ñu ne ko Zeydi la tudd mu laaj yéen la ñan kii ne ko man maay baayam kii ne ko maay najaayam kii ne ko man mbokkam la rakkam la wala magam ñu ne ko dañoo ñëwoon ngir jot si ko boo ñu ko joxee la nga ko jënde woon lépp mën nañ laa jox ñettam te jël ko yóbbu yónnente bi ne leen du ko jar nañu woo Zeydi bu ñëwee bu leen tànnee ngeen ànd ak moom dem bu ma tànnee ngeen bàyyi ko fi ñu ne ko waaw sawar ci lool ngir ñëw ne moom bu leen gisee rek day daw taq leen bi Zeydi ñëwee yónnente bi laaj ko ndax xam nga ñii mu ne ko waaw mu ne ko kii sama wayjur la kii sama maga kii sama najaaya mu ne ko dañoo ñëwoon di la jël si ma ne leen boo leen tànnee ma bàyyi la nga dem boo ma tànnee ñu bàyyi la fi mu xool ko ba yàgg mu ne ko duma tànn kenn ci sa kaw baayam dafa tiit ne ko ndax yow da ngay tànn ak njaam ci kaw ak gore mu ne ko kii xam naa ci moom jikko yoo xam ne mënatuma koo muñ 24 heures te booba yàlla yónneegu ko kon kawe jikko foofu la mën a yem noonu la nekki woon ba bi ko yàlla yónnee kenn mënut a gàkkal ab deram ndax biñ dajee ñoom ñëpp ku ci nekk wax la nga xam ci moom kenn magum dëkk ba daa jug ne leen moom ba mu juddoo yéen a ko juddulu buñ ko doon waxee noonu ba mu am ñeent fukki at mosu leen a xam ci moom benn caaxaan wax ab safaan sax mënu leen koo xam kon du jekki ba am ñeent fukki at ba karaw yi ci sikkim ba commencé bi jaww muy wax lu dul dëgg
kon ñoom ñoo ko seedeel loolu mbooleem yonente yi ko jiitu yëpp yàlla moo leen seedeel seen jikko waaye moom yàlla dafa wax dafa wax mbooleem ñi nekkoon ak moom ne leen yéen lay bàyyi ngeen seedeel seen bopp. kon ñoom ñoo wax ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ku rafet ay jikko la ginnaaw bi ko yàlla yónnee bari na ñu dugg ci lislaam loo xam ne jikko ju rafet moo leen dugal ci lislaam. lislaam dafa am ku mu ameeloon bor waa ji bu koy fayu si dafa am benn bis mu ñëw fekk ko ci saxaaba yi ñoom ñëpp ñu wër ko toog mu duggin wu xaw a ñàkki teggin bi mu ñëwee dafa yuuxu aw turam ci kaw ne ko génnal fii yonente bi jug mu ne ko fay ma sama bor bi commencé di ko dépassé di ko wax waa Quraysh ni ngeen mel du ngeen fay bor lu ne mu wax ko Omar ibn al-Khattab génne jaasi ji mu yoroon ne ko bàyyil ma woon ko ni ñuy fayoo bor ma dagg bopp bi yonente bi ne ko déedéet du noonu ni ngeen di def na ku nekk génne dara ñu fay ko bor bi biñ génnee ba mat mun leen nañ ci teg nangam ngir li ko Omar tiital bi mu jëlee xaalis ba pare dane ko awma ci aajo dama doon xool ba xam yàlla la yónni waaye yónniwu la waaye nag bis naka tey ashhadu annaka rasulullah seede naa ne yow mii yàlla la yónni. beneen bi ci des ki ko gënoon a sonal ci madinatul munawwara yahud bi ko gënoon a sonal nga xam ne lor gu ne def na ko yonente bi daana xëy bis mu lor ko lu man ñett wala ñeent yoon ci bis bi dafa toog ay fan yu bari yonente bi gisu ko yonente bi laajte ko ñu ne ko dafa jagadi mu sol dàllam di ko seeti bi mu ñëwee ba yëglu ñu ne ko nee na mën ngaa jàll si bi yonente bi duggee ci néeg bi ba toog ci lal bi yahud bi da koy xool ba yàgg mu ne ko luy say tànk loo fi wut mu ne ko man de dama dégg ñu ne dangaa tawal ma lay seet mu koy xool ba yàgg ronxooñ yi yahud bi di tuuru ba yàgg mu ne ko ashhadu annaka rasulullah seede naa ne yow mii nag yàlla la yónni kon jikko yooyu la yàlla defoon ci moom ba tax mu mën a yar nit ñoo xam ne ñoom la Sëriñ Tuuba wax aw nitam ak li jaar diggante yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba ci murid yi li fi jaar ci siècle li fi jaar ci nit ñu baax Sëriñ Tuuba dafa daan wax mag ñi ne leen na ngeen jël saxaaba yi def leen ñuy seen bàyyi ci diine fañ tegoon seen bët na ngeen fa teg seen bët kon ñi àndoon ak moom kenn xamul lu mu doon kon sëriñ yonente bi alayhi salaatu wasalaam noonu la doon yare boo demee ci alxuraan ci wàllu tarbiya da nga cay fekk lu baree bari ndax ñi doon jébbalu dañoo wuute ay sàmmi arab yoo xam ne dañuy desee xam yar dëgg-dëgg wala delloo ci alxuraan dañ ciy gis ayat yu baree bari yuy defar doomu aadama bokk na ci lim leen wax ne bu ngeen toogee ci kanamu yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu leen yëkkati seen kàddu na ngeen wax ndànk bu leen ko tànqal bokk na ci ne leen bu leen yuuxu aw turam ca kaw yooyu yëpp da leen di jàngal comportement yi ñu war a àndeek moom na ngeen koy woo ndànk bañ na ko ba nee na leen ni ngeen di woote tañ seen biir comme kii ñu naan Aboubacar kii ñu naan Abu Hafs xeet yooyu mun leen bu leen ko wax dee leen ko wax yaa rasulallah yaa nabiyallah laa tajaalu duaa ar rasuli baynakum ka duaa baadikum baada kon xeeti yar boobu la alquran wàcc ngir bëgg doomu adama defaru ba mën a jëflanteeg boroomam ndax sëriñ bi da daan wax ne àdduna xamu fi lu gën jàmm yowmal xiyam xamu fa lu gën jàmm jooju nag munta amee lu dul teguwut ci kaw ak tarbiya ab yar bu rafet ndax yàlla boo ko jaamoo te teguwu ko ci lu sell rafet yàlla du ko nangu kon nit ki balaa mën a jaamu yàlla gu sell faw mu tegu ci tarbiya gu leer nañ waaye balaa mën a jëflanteeg doomu aadama faw mu tegu foofu sëriñ bi nag mi nga xam ne moo dondu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lépp moom it bi mu ñëwee loolu la jël mooy ubbi buntub tarbiya mooy defar nit ki ba mu mën a jëflanteeg boroomam ba mu mën a jëflanteeg ay moroomam ndax moom moo dondu yonent bi ci lépp yeesal sunnaam ak mboolem xeet yooyu yëpp noonu la ko donde yonent bi waaye noonu la ko donde nag ci mission bi yonent bi amee woon mooy defar doomu aadama buñ jëlee nag sëriñ bi moom nan la déggee woon tarbiya ak la ko jiitu lépp ndax fekk na fi ñu daan defar ay nit di leen jàngal mu gis ne nit ki mën naa jàng ba pare ba bari xam-xam waaye fekke dese na lu baree bari moo tax déclaration bi mu njëkk a def ginnaaw Sëñ Mor Anta Sali mooy ku fi njàngum kese képp rek indi woon bàyyee ma daara ji te dem feneen waaye man damaa gis leneen waaye bàyyiwut jàngale Sëñ Tuubaa du koy bàyyi jàngale ndax moom xam-xam ñi mu ko dunde
monsieur Fouta gis ku dunde noonu xam-xam waaye nag dafa gis ne nit ki day am xam-xam ba pare nag am leneen luy tax xam-xam booba ñu gis ko ndax nit ki mën naa bari xam-xam te xam-xam bu teguwut ci ay teggin Sëñ Tuubaa nee na lor rek lay jural waroom xam-xam ba kon moom ni mu gisee tarbiya li ci njëkk mooy nit ki dañ ko war a jàngal ku mas a ñëw ci moom boo dee gone lim lay defloo mooy jàng bu fekkee mag sax moo xam ne passé na jàng dana ko jàngal waaye ci ay tomb la ko doon jàngale gannaaw tomb yi tey buñ ko doon jël li cay xam-xam mboolem téere yi bind ci xam-xam yépp boo jëlee benn tomb Sëñ Tuubaa bu mu wax dangay gis ne ay téere la ci njàngale mu kawe ci xam-xam ak ci yar ak ci defar doomu aadama kon moom nim njëkk a gisee ne doomu aadama dañ koy tarbiya rek mooy ñu jàngal ko moo tax ci nekkuk sëñ Mor Anta Sali ginnaaw bi mu ko jàngalee moom sëñ Mor Anta Sali ba pare Sëriñ Tuubaa moo ko awu ci daara ji di jàngale daara yi sëñ Mor Anta Sali daara ju xumb la woon fu ne la nit daan jóge ca réew ma di fa ñëw waaye mën a jàngaleeg sëriñ bi tax na mbooloo ma fay jànge ñépp dañoo mujj sëriñ bi jàngal leen gënal leen sëñ Mor Anta Sali jàngal leen kon ku teel a mën a jàngaleel ku teel a am xam aljawharun nafis ak mawaahibul quddus ak téere yu bari bind na ko taalif ko sëñ Mor Anta Sali di ko jàngale te sëñ Mor Anta Sali ko jàngal jawharun nafis ak mawaahibul quddus sëñ Mor Anta Sali jàngal na ko sëñ Cheikh Thioro doomam ak sëñ Afee rakki sëñ gaawaan kon nit ki àggugut foofu mën a taalif ay téere kon niveau xam-xam foofu la yem yaakaar naa kuy wax ne mbindam dañ ko war a seetaat kooku yow yaa amut xam-xam ndax bu dul woon rek li mu wax ne mbindam ci allahul mahfuz la koy jëlee bu fekkoon ci xeetu xam-xam bii ñuy jàng rek fam ca àgg ci xam-xam monsieur Fouta gis ko àgg foofu ndax ku wax ne an nahwu wal arudu wal bayaanu lii sulibat wali biha ayaanu jumtukaay yi ñuy jànge yàlla da koo rékki ci ña ko amee woon jox ma ko kooku foofu la xam-xam mën a yem moo tax mu teel a bind ay téere yu baree bari ngir nit ñi sukkandikoo ci jàng ginnaaw boo jàngee ba pare it nga jëfe la nga jàng loolu bokk na ci ni mu gisee woon tarbiya mooy nit ki li nga jàng wërta yem ci nga jàng ko rek bàyyi ko waaye da nga koo war a jëfe mooy nga ragal yàlla ci biir ak ci bitti ci wéet akuk wéttaliku mooy jëfe li nga jàng lépp looy def rek nga teg ko ci ak ragal yàlla ginnaaw loolu nag la jël mbooloo mi mu àndaloon nag sóob leen ndax ni ma ko waxee woon nit ki bi muy tagg yonent bi dane murabbin mooy sëriñ bi yare laa bëgg a wax day defaru ci biiram ak bitteem doog a mën a defere kon moom sëriñ bi ginnaaw bi yàlla defee mboolem cër yépp yu mu defoon ci yonent bi mu jox ko ginnaaw boobu la na la sóob leen ànd ak ñoom ci defar leen bu tuddee nit day wax day wax jikko ju am solo ju mu nekk woon ci àdduna wadkur fil kitaabi ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyan lay wax wadkur fil kitaabi ismaila innahu kaana sadiqal waad kon noonu lay buntu boobu moom lay ñëwee ci borom daaru moxti boo doon wax mooy kan borom daaru da ngay wax ne mooy ka woykat ba sëñ Modou Moustapha boo demee ca way yam ko woy da ngay dégg mu ne wa yurshidu lit taqwa al murida wa lil huda wa lil ilmi wal irfani wad darsi wal qat loolu rek doy na sëkk ci boo doon taarif borom daaru moxti te doy na sëkk it ci bunt bi ñuy waxtaanee ci moom ci tarbiya ndax nee na mooy ki nga xam ne mooy gidd bi gidde murid bi ci ragal yàlla ci xam-xam ci xam yàlla ci jàng ak jàngale noonu lay def doomu aadama nga xam ne kon bu noppee ci yow nit ku complet ku mat a mat ngay doon waaye boo ko doon xam ne da ngay wax ne mooy ka woykat ba waxoon ne banaa daara mu'tin fii falatin muhajira wa daaruka daarul mu'ti daarat la dal kulli kon kooku mooy al Cheikh Ibra Faty bokk na ca ka ko waxoon wax ju yéeme alhuda wan nada wa xusnu sifaati naala minha muraadahu Ibra Faty jub xocc fatan lam yaasi amrallahi yowman loolu la ko si woykat ba wax nee na borom daaru boo koy laajte mën ngaa wax ne mooy nit koo xam ne mësta mooy yàlla benn yoon saa soo ko gisee rek ma nga jub xocc teg tànkam ci yoonu siraatal mustaqim te mësu koo teggi te yàlla loolu la wax yonente bi fastaqim kama umirt ñooy jubal xocc
kon noonu la borom Daaru Muxti meloon. boo ko doon ci woykati wolof yi am na ñaar ñu ko def ci ay bayit ba mu koy xamle dafa wax ne moo bari diine bari ngor bari xam-xam te mun ta wor ñi meb dogal xam la ko war wutewul ak kun yónni la. bayit wi jikko yi mboolem makarimul axlaq yépp mi ngi ci bayit wi ma jàng. moo bari diine moom sax wax nañ ne daana wax ne buñ tegoon diine teg ngor ma jël ngor bàyyi diine ndax diine ju am àndut ak ngor ak sàmba boy la. mu ne moo bari diine bari ngor bari xam-xam te mun ta wor ñi meb dogal mooy du daw responsabilité lu mu néew néew te loolu dana leer xam la ko war ki yées ci àdduna mooy ki xamul li ko war waaye ñi meb dogal wuutewul ak kun yónni la. kii daanaka moom nañ yónni woon wuutewul noonu la ko daan ne sëñ Moussa Ka wax ne mësula rët mësula tiit du jaaxle ma seefu ko kalaame bor moo baax le maanaam rët mën naa am léeg-léeg situation am ku ñeme lay doon sax waaye situation am rek nga rëddel si waat waaye nee na maam Thierno mos ta def loolu mësula tiit maanaam lu boo doon teg adduna mbamb li ñuy wax ci olof mbamb mooy nit nga teg ko lu mu attanatul du yëngatu léeg-léeg nga tagg nit lool ci njàmbaar waaye benn situation ñëw rek nga saalit dañ koy nett leen benn waay bu jàmbaare benn bis nag ñu teg ko mbamb yu baree bari mbokk yi mësuñoo xam ci moom ak saalit ba yàgg ñu ñëw ne ko sëñ bi te ngaa tudd yàlla mun leen num tudd kooku saalit na waaye ak Cheikh Ibra Faty daf ne mësula rët mësula tiit du jaaxle léeg-léegi nit jàmbaar loolu benn situation ñëw jaaxal la waaye mës sa jaaxle mëseefu ko kalaame bor loolu liñ ciy déggee mooy ku nangoo liggéey la koo xam ne aajoom nit du ko xam du dem ci kenn nit di ko leb kon kay kii moo baax le kon buñ ko doon wax ne moom ci noonu la mooy ki sëñ Tuubaa wax ne bu ñëpp meloon ne Cerno ma wàcc loolu doy na sëkk mooy kii sëñ Tuubaa wax ne paaka bëgg ma bu doon ab paaka la Cheikh Ibra Faty lañ ci rend ayyuhal madbuuhu bi xubbina yow ki nga xam ne dañ laa rend ci paaka bëgg ma nit liñ baaxoo xam mooy wax ne kii moo ma gënal sama bopp waaye sëñ Tuubaa li mu wax ci maam Cerno mooy Cerno maa ko gënal boppam loolu sëñ Tuubaa ko wax yéem naa ko ngir lu mas a am man la ko jox maa ko gënal boppam te comme jox du la ñax loolu nag njëkk mu koy def daa am ci jaar-jaar yu mu jaar ba pare tey bu ñuy jàngale maam dafa am ñoo xam ne ñenn ñi njëkk lislaam lañ doon dund mooy ñu yàgg-yàgg lañ te kenn ku nekk jenn jikko nga jëf ba tax taarix du la fàtte mbooleem seen jikko yooyu boo ko jëlee mën nga koo dajale ci borom Daaru Muxti na woykat boo xam ne fii juudi xaatima fii iqdaami antaratin fii xilmi ahnafa fii ilmi imaami ali ñoom ñeent ñëpp seen jikko yooyu moo tax taarix xàttewu leen te kenn ku nekk benn jikko nga ci am mbooleem ñoom ñëpp seen jikko yi daje na ci jëmmi Cheikh Ibra Faty mi ndax ki mu njëkk a tudd ak tab la wax ci moom mooy xaatim ak too yi tab nit fekku ci maam Cerno huwa cheikh ma fi lxalqi bil ilmi wa tuqa nadirun lahu faaqa alxalaiqi bil basli maanaam kawe na mbindeef yépp ci joxe lii sëñ Moussa Ka di wax ne lim maye ci sàq ki fas ak i mbalaan may na ma am sàq fa kër Balla Badiane sàq mooy lu mën a nit mën a dund ay at yu baree bari lim maye ci fetal mëneesu koo lim maye ci fasit mëneesu koo xam beneen woykat ba wax ne ku mas a ñëw ak foo jóge mu daldi lay nungoo jege dal lay wutal tool bu jege naa la dëkkal fii bayu la kon tabe foofu la yam lewet dafa dëgër waaye dafa lewet domm ci biir ku lewetoon la moom borom Daaru Muxti waaye mbooleen ñi koy melal ñépp ci njàmbar ak fit ci lañ koy melal mooy Antaratu ibnu Shaddad mi ma wax ne benn jikko boobu la amee borom daaru keroog bi ko Sëñ Tuubaa bàyyee Mbàkke Bari gouverneur général ci jamono jooja ni mu foore ni ñu ko ragale bind ko leetar ne ko leetar bi boo ko gisee leetar bi la mu ci bind dane ko na nga tuxu yaa njaboot gi wala bis sàngam dinaa la fekk lakk kër gi ci seen kaw borom daaru bi Sëñ Tuubaa di dem da koo dénk ne ko rikk na nga muñ rikk na nga am jom waaye ne ko fépp foo mën a yore njaboot gi fu mu mën a doon na nga fa nekk yor leen fa bi mu jàngee lettre gouverneur bi dane ko
li nga wax ne naa toxu loolu mën naa nekk waaye say wax moom du ma tax a toxu sëñ Tuubaa ne ma woon saa soo demee ba mënatoo fee nekk nga tox saa su ma demee ba mënatuma fee nekk dinaa tox waaye li nga ne da ngay lakk kër gi ci kaw njaboot gi kooku moom danga may def ab doom ba pare doog koo def. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaaral di ndokkeel ci xew-xew bi di ñaanal al Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi te wér di ko ñaanal kilifa yi yoon wi yëpp di am mbégte bu baax ci teewaay bi waaye di sant Cheikh Ibrahima Diop mi nga xam ni mooy sabab bi moom nag sama mbokk la mu ma jege di sama mag ñu judd rek gis leen ñu jaar ci tànk yu baax moo tax ñu roy ca loola kon lu ma ko defal rek war na ko defal sëñ na maa woo yónni ma sëñ na maa digal ñu bari sax dañ naan rakku Bachir Amar Ibrahima Diop waaye ma ni woo rek moom it mu nangu lool waaye xam naa ni sama kilifa la ndax wooye fam moo tax ñu demee noonu bi mu ko tuddee maam Thierno Birahim lu ci bari ñoo ànd dox ko ànd ko kuréelu Sarsar yaatal liggéey sëñ Touba ba bi ñuy dem ci sëñ Bass Anta Niang rek laa ci am ngànt wante yëg naa ni leen sëriñ bi recevoir ak lam ca wax ak ñaan gam ca ñaan jàpp nañ ni loolu moo tax yi fi demee nii ci deuxième édition boo xam ne première bi def na presque 6 ans wala 5 ans yoo xam ni defaatu ko kon bi mu ko tuddee Maam Thierno di sant bu baax délégation bi nga xam ne ñoo bàyyi ko daal moo wax ci njiital sëñ Dan sëñ Modou Kara Sylla waxtaan fi dégg léegi ci sëñ Modou muy waxtaan bu am solo jàngat nañu kan mooy Maam Thierno te man araxa waliyan fekk annama ahyaahu waxtaan nitu yàlla bu mu rek dangay mel ni ku ko delloo si jamono kon ndaw ñi te it lii mu wax lépp ci Maam Thierno ba mu koy def boobu ndaw la woon demuloon ba nekk mag moo xam ni daa dem ba commencé cër yi di tële ci wàllu physiquement waaye ci ndawam li mu réalisé lépp ci la ko def kon loolu responsabilité la wala takun ka saaxibil xut foofu mag mu isnaaduhu magzumun bu ko yàlla waxee du sera seen di ko fàttali yonent yàlla Yunus loolu dafay dellu ci responsabilité dafa mel ni ku ko xaw a daw moo tax li yàlla punir ko kon ndaw ñi nañ jël seen responsabilité ci diine ci ngor ci fulla te xam ni am nañu ay royuwaay yoo xam ne sorewuñu dara muy Sëñ Tuubaa waa këram kuréel Sarsar yaatal liggéey Sëñ Tuubaa mbooleem ñu ñu am ci réew mi ak bitim réew ñoo boole seeni man-man ñu ànd ak sëñ Ibrahima ci liggéey bi def nañu délégation bu 60 places ñëw ànd ak moom liggéey bi ci xalaat ak ci lépp te bu ñu amoon lu ëpp loolu itam dañu koy def moo xam cellule bu Ngoundiane la sëñ Alioune Tine jiitu ko ci yoon wi ak sëñ Moussa Diouf ak suñu yaay yi mu ko àndal moo xam cellule bu Kaolack la soxna Khady Ndiaye soxna Ndeye Fama Diop ak sëñ Cheikh Beña moo xam cellule bu Dakar di Guédiawaye ak Dakar Plateau ñoom ñëpp ñëw nañu suñu yaay soxna Sédé bu ñam bu ñu limee rek dañuy juum ak suñu woyjur soxna Sédé bu Fall ak mboolem nguur yàlla yi ñëw nañu ànd ak moom bés bi ñi ngi ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim yàlla na yokk te am nañ ci yaakaar sëñ Modou Kara sànq si ñu ngi koy ziar fële ca dal ba wax nañu ci wax yu dal xel te it nit boo jógee rek na nga nekk jàmbaar nekk jàmbaar am fit tey dal ba pare boole ko xam-xam boo ci jaaree rek incha allah fa nga bëgg a àgg da nga fa àgg sëriñ si itam tey jokkoo nañ lu baree bari ñëw bi it neex na ko lool bu sañoon mooy teewal boppam waaye fa mu nekk ci Sénégal ngànt moo tax mënul ñëw wante joxe ni ndigal loo xam ni pour ñu dalal ak yaatal ak recevoir gan yi nga xam ne ñu ngi jógee ca bàyyam bu tedd boobu di sëñ Bass Anta Niang xaw ma bàyyam la wala magam sax sëñ Sidim sëñ Mourtala waaw bu ko defee kon magama mu ngoog bàyyam waaw kon bàyyam mu ngoog bu ko defee dañ ko ci doon jéem a wuutu ci noo xam ni sax mënuñu ko bu fi nekkoon
kon sant nañ bu baax di wax ni mbooloo mi nañu gën a bàyyi xel bés bi bés la rek bu ñu wooteel Sëñ Tuubaa ngir dundalee ko réew mi waaye ngir yokk ci suñu pas-pas damay wax ni itam mën na nekk cérémonie d'ouverture bu Sarsara ndax ñi ngi def cérémonie d'ouverture bu Sarsara toujours après Rajab ci Sénégal muy bés boo xam ne gis nañ ni mu yokkee communication wu Sarsara kon bu ñu ko amee ci gànnaar ñu fusionné wu kon dafay mel loolu dana gën a jox ampleur liggéey bi te Sarsara murid yëpp war nañ ko xam war dem fa war na leen jaral ndax xusuusiya bi ci nekk inna alladina ila Sarsara qad qasadu ziyarati faruqu darin aw zara sëñ Abdul Ahad neewoon na loolu am la du xaas nekkul ñu fa demoon rek ñu am loolu waaye ba suñu jonn yàlla tey ku dem dugg ci bayit boobu ndax yàlla may na ko Sëñ Tuubaa te yàlla du ko may di nangu kon loolu ñu ngi koy soññee murid yëpp Ahmad Daam mi ñu ngi koy sant ndax bokk na ci ñi jàpp ci communication bi mujj rek ci bi ma fi ñëwee ci safar bi premier safar waxtaan wi ñu doon def laata may ñibbi man ak Ibrahima ci lañ daane ko commencé coordonné comité directeur bi ci wàllu soxna yi soxna abi di soxna Sëñ Sidi bokk ci administration bi soxna Seynabou Fall nekk coordonnatrice bi soxna Maam Jaara Guèye nekk jëwriñ ji sëñ Abdou Aziz may seeral mbooloo mi yépp ni ku baax la borom xol ba laab la ba ñu Sëñ Sidi boole ba léegi mu daan ñu dimbali dañu taxawu ci frontière bi di joxe alalam di def coonoom ngir satisfaire taalibe Sëñ Tuubaa yi loolu démb daf ko gën a confirmer. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. gannaaw bi ma santee yàlla julli ci kaw yonent bi ñaanal xalif général kullu murit Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbàkke wér-gi-yaram ak gudd fan ba lu mu naal ci taalibe yi ak ci muridiya à l'échelon international mu am ko. gannaaw loolu ma leen di may dalal ci turul xaaj Misri bu Maatamulaana di leen di jot li nuyoom ak nuyu waa Maatamulaana di dalal délégation bi jógee Daaru jóge ci Sëriñ Basiiru Anta Ñang Mbàkke te Sëriñ Ahmadu Koso jiite ko ak ñu tedd ñii di ñaanal yàlla Sëriñ Sidi Mbàkke mi fi toogal xalif général kullu murit ci Mauritanie ñaanal ko yàlla jàmm ak salaam te xam naa ni bëggoon na teewa tey waaye ngant moo ko jàpp. ma leen it di jaal suñu mbokk ki wàcc liggéey ci Amérique te taxut ba délégation bi jógee kar daaru ñëw loolu dañ koy rafetlu trop di it nuyu ak a gërëm ñi may àndal fii ci liggéey bi tudd ci Aziz Diop ak Ibrahima Diop ak Ahmadou ak jigéen ñi ak gone yi fii ne ci organisation bi di wax ni jaar-jaaru Cheikh Ahmadou Bamba Mauritanie mënees na ci mbooytu ndax amut mbooy mi ngi ñëw ci Mauritanie ci pay ndemam Gabon liggéey la woon waaye ñëwam Mauritanie pay la fële yéefar la fi fekk woon fii jullit la fi fekk mu ni fi ardu saalihin bi mu fi ñëwee ci zahir ak baatin ardu saalihin jox na ko gëddëm ñëw na ci ay bërëb yu tedd dina am yu ma ci tudd muy xomaat ñu ko xamee lam rëye ak
ملجأ الماء ak Botomboskiit ak Boutilimit ak Jaraariya ak Sarsara. Jaraariya nag foofu la fatxu bu mag bi commencé amoon na fatxu waaye foofu la fuyudaat bi commencé bi mu àggee Sarsara nag Sarsara mooy xàdd bi foofu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu jahran jox ko wirdul maaxuud. loolu mooy pay bi gën a rëy bi mu am moo tax Sarsara war nañ ko jox gëddëm, surtout que foofu la mooy berceau du mouridisme, maanaam foofu la ceeñeeru mouridisme bi. ma ni 48 heures sant Cheikh Ahmadou Bamba biñ ko defee ci Mauritanie fii ci kër Serigne Touba fii ci Nouakchott def nañu li nga xam ni ci bërëbam lañ ko defee, ndax Mauritanie cant la ci Serigne Touba. cant ko nag taalibe yi góorgóorlu nañ ci dara manqué wul, alhamdulilah am nañ ci sutura. waxtaan bi ma dégg tey ci muhaadar bi waxtaan bu dal xel la, ndax dafa roy maamam. wolof dafay wax kéwél du tëb doom jëbët. yaakaar naa ni gis nañ ko, dégg nañ ko ni mu tënkee nag waxam, moom laa bëgg ñu jàpp ko bu baax, parce que nee na muridiya am ngeen lu kenn amul, xam ko moo war. ndax Sëriñ Ahmadou Bamba wàllu yu yàlla bu mat la, kenn wérantewu ko, du fii du feneen. ku ko wër ku ko ñàkk a gis rekk silmaxa nga. silmaxa du gis jant, waaye taxul ne jant am na. loolu nag bi mu waxee ilayya qaada allahu ma lam yakun wala yakunu abadan li mumkini, loolu mayu yàlla la. دراني الله الله بلا فخر متقبلا بالغلاب يرمى زادي مسمن يوصل بلا كسادي. loolu mayu yàlla la. man sama sëriñ dafay wax ne kullu waliyin ala qalbi nabiyin. waliyu bu ne yaay baatunu benn nabi, te ku weddi benn wali weddi nga yonent yëpp, ndax ku weddi benn yonent weddi nga yonent yëpp. kon wali yu war nañ ko jox gëddëm ak nu mu mën a doone. soxna Issa ahlu café ñëw na Matam daana ma dégg ko mu wax xaaj Misri sama sëriñ. mu ne ko man bëgg naa la ndax dangaa bëgg Cheikh Ahmadou Bamba. loolu wàllu yi seen diggante ñoom xamante nañu, xam nañu yàlla rek moo am, ndax yàlla demul ba kenn di ko wuutu. yàlla amul kuutal, waaye dafa am nuñ ko mën a firee ba ñëpp mën ci jot. wàllu yu fu ne la ne, waaye yàlla fu ne la ne, waaye yàlla ñu ne ma ne nit mën na ñëw mu jox ko lépp li mu am mu wuutu ko foofu. loolu mooy wàllu yu ne yéen a ngi ci yoon bu leer, yàlla may na leen li mu mayul kenn. alhamdulilahi léegi ñun ñoo ngi fii, am na suñu moroom yu bari yoo xam ne ñoo ngi ci leneen loo xam ne neexul yàlla. ñun de man li ma fi gis mën naa ko séede, mooy wax.
lu baax digale lu baax tarbiya xasaayit way yanant bi jàng alxuraan loolu laa fi gis lii de bu dee murit ñun ñëpp war nañu nekk murit ndax lii la yàlla digle man alhamdulilah nag yàlla may na ma édition yi fekk naa ko ci njëlbeen la léegi maa ngi def ci Sarsara édition bi 20 at may fekke Sarsara loolu mayu yàlla la sant naa ko ci am na ñu nekkoon ak ñun yàlla wàcc nañu liggéey maa ngi ñaan yàlla na leen yërëm ñi fi des yàlla na leen yàlla may fan bu gudd jazakumullahu xayran. moom sëriñ bi daf koo jël ngir muy ñaw di boole looloo tax mu wax nii mu waxe kon jataay bu mu dem sañ naa wax ak ñooña la nga xam ne moom la ko sëriñ bi yónni te mooy boole nit ñi bañ doon benn moo tax sëriñ bi jël ko boole nu ak doomam sëriñ maam Thierno mi nga xam ne sëriñ bi moom la tuddee waajuram borom daaru boole nu ak sëriñ Mahmoudan mi nga xam ne mooy taawu sëriñ Khalid di caatum maam Thierno Birahim boole ñu ak sëriñ Muudu Mbàkke moom sëriñ Subayru boole ñu ak sëriñ Xaasim Mbàkke moom sëriñ Ahmadou Dam Fati boole nu it ak i jarbaatam ay sëtam bokk na ci sëriñ Ibrahima Mbàkke moom sëriñ Murtada moom sëriñ Cheikh Fati Fall ak soxna maam Marème Mbàkke moom sëriñ Abdul Xudoos boole ñu it ak sëriñ Mohamed Mbàkke moom sëriñ Basiiru Abdul Xudoos mi nga xam ne moo yore baatam sëriñ Muudu Karaayit bi muy ñëw ànd ak sëriñ Muudu Awa Balla Njaay mi nga xamante ne moom itam ay waajuram ci seexi borom daaru yi lañ bokk xam naa su ma limee rek damay fàtte ak sëriñ Muudu mi doon def waxtaan wi léegi di suñu rakk di suñu xarit di suñu lépp te it ñu tànn ko tànn goo xamante ne amoon nañ yaakaar ci ne bu ñu ko indee te mbooloo mi diglu ko dana doon message boo xam ne bu ñu ko yóbboo ci seeni kër dana leen jariñ dara muy sëriñ mu daaw Balla moom sëriñ Abbas te li mu fi wax rek bu ñu ca yemoon te tëj doy na sëkk jërul woon dolli genn kàddu ku ne mën nga cee jàngate ba déwén kon sëriñ Ibrahima sëriñ bi di la wax ni lii de ñor gu mu ko ñor te yàlla dogal sax xew-xew yooyu am moo tax waaye kon li ñëw fii ci ay nit yu jóge daaru yaakaaruma ne danañ am fu ñu leen dugal ndax yéene gu ci sëriñ bi amoon ak pas-pas bu mu ci amoon ak bëgg-bëgg boo xamante ne it ki mu ko doon toppatooloo muy sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Abdul Xudoos te mu dox ci dox gu am solo ndax lii lépp moo ko toppatoo tey ba mu agsi fii ndax nun ñëpp ci baatam la ko sëriñ bi wooyee wax ko li mu koy wax mu woonu ñun ñëpp ñu fexe ban toppatoo ba ñëw fii kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci suuf su tedd sii suuf sii nga xamante ne li fi tëdd ci ay wàllu yu kenn xamul nu mu toll waaye li fi nekk ci ay wàllu yuy dund ak yéen it kenn xamul nu mu toll ndax suuf sii ngeen nekk ci mbaax rek lañ leen mas a xam ci lu baax rek lañ leen mas a xam loolu tax na sëriñ bi sax bi sunu boroom boolee ab mission ci mu ñëw gànnaar sëriñ Touba am mbégte ci mission bi ñëw gànnaar ndax xam na bu ñëwee li mu fiy jëlee te sunu mbokk wax na ko léegi muy Mulaay wax na ci lu am solo ndax tiitar bi nga xamante ne mooy tiitaru murit nga xamante ne léegi ci waxtu wi ñu toll sëriñ bi amee na ko ni ko ñépp amee